الشين مهجمة والكاف والراء الراء والباء وهو الباء والراء الشين مهجمة والكاف والراء الراء والباء وهو الباء والراء الشين مهجمة والكاف والراء fadlil azim sëriñ Tuuba ak alxuraan am na ku mas a indil sëriñ bi ab kaamil fekk sonn na ca lool sëriñ bi ne ko fekk kaamil bi waaw na lool waaye fa fariqan kazzabtum gi ci sóoratul baqarati rek nga fàttee sadda sëriñ bi am na gone gu mas a ñëw ne ko dañ may dóor mu ne ko daa mel ne feeñul ci yaram bi de mu ne ko man daal dañ may dóor mu ne ko foo toll mu ne ko wa maa ubari'u nafsiya inna nafsa la amaaratun bi-suu' yor na lool sëriñ bi mas naa am gone gu ñëw ci moom dayoo fa muy jànge sëriñ bi laaj ko foo toll mu ne ko habasa wa tawalla sëriñ bi bi mu jógee ci géej gi dafa laaj sëriñ Basiru foo toll mu ne ko laqad radiyallahu anil mu'minina mu tegtaloo ci ne liggéey bi nangu na sëriñ Masamba Diop Sam mas naa ñëw ci sëriñ bi ne ko yow ma yi ci alquran dama tiital lool ndax gu ci ne la cay topp day raglu lool sëriñ bi ne ko ubbil kaamil bi ba xam yow ma gooy yem mu ubbi yem ci yow ma nad'u kullu unaasin bi imaamihim su ko defee li ko sëriñ bi tontuwaat nag daa defee leer ci man gi ma ko sëriñ Saliou di nettali waaye xam naa lu koy dégloo ci bis boobu la sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar loo nee na kuy tàggoog kenn jàng lii alhamdulillahi allati sadaqana waxdahu wa awrasana al arda natabawwa'u min aljannati aytu nasaaw fa nicma ajru alaamilin wa tara almalaikata aafina min hawli alarshi yusabbihuuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bilxaq wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin da ngay gisawaat ak moom ci adduna ak ci àjjana sëriñ bi mas naa dégg kuy jàng alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'matillah mu ne ko ni'matillahi xam nga kuñ ci jublu mu ne ko déedéet sëriñ bi ne ko mooy man wér na sëriñ bi mas naa laaj ay boroomi xam-xam ne leen inna allaha la yaxfiru ni ma doon waxe ngi nii kat inna allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma doona zalika liman yashaa luñ ci jublu ñu ne ko xanaa dana jéggale ku ko neex bàkkaar yépp ba mu des bokkaale sëñ bi ne déedéet ndax moo ne inna allaha yaxfiru sunuba jamii'an liñ ci jublu mooy bàkkaar bu ne boo ko tuubee ak boo ko tuubul dana la ko jéggal ba mu des bokkaale tuub rek moo koy far am na naar bu mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko waskur fil kitaabi ismail sëriñ bi ne ko salika waadu xayru maktubin fekk booba daa am lu ko sëriñ bi dénkoon mu di ko fàttali ci saadiqal waadi ji topp ci loolu sëriñ jëmb si tam mas naa ñëw ci sëriñ bi di ko ñaan ab kaamil mu wan ko kaamilu loxo ak bu móol ne ko jël ci benn ki ma ko ñett li nag nee na xamul ban la ci jël ba mu jëlee benn sëriñ bi ne ko demal bind ko yët ma ba mu bindee xaaj bu njëkk ba ñëw wan ko sëriñ bi mu ubbi ko yem ci wa in ta'jab fa ajabun qawluhum loolu mooy gàttalu ko sàmmi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na sama ñett mooy njëkk sama cat mooy ñàkk a nekk Tuubaa di jàng alquran am na naar bu ma sa wax sëriñ bi inna haula yuhibbuna alxaajilata di ko junj ñu ñëw ci moom ngir luñ am mu ne ko man kaana yuridu al-aajilata ajalna lahu fiha sëriñ bi am na naar bu ko mas a wax maa salakakum fi saqara di ko junj ay taalibe yoo xam ne dañ doon liggéey ba julli ji wuñ sëriñ bi ne ko fa waylun lil musallina di ko xamal ne julli taxut a mucc sëriñ bi mas naa laaj suratul mulki ñaata laaye la ñu ne ko fanweer mu ne laaye wu ci ne am na fanweeri maana sëriñ bi mas naa dégg ñu naa sëriñ
Njaar Siise daa man alquran lool te rafet na ko. mu woo ko mu ñëw mu ne ko nit ñi de dañu ne man nga alquran mu ne ko ñi ngi koy wax de. sëriñ bi ne ko taril na suratul baqara ci ak suratu ali imran ak suratu nisaa ak suratul maida. muy tari sëriñ bi di ko déglu ba mu àggal mu ne ko wax nañ dëgg waaye alquran wal xadis wa manafiu daareeni lii maanaam alquran maanaam maa moom alquran ak hadis ak njëriñul adduna ak alaxira. sëriñ Njaar daal di jéblu sëriñ bi ne ko demal ne ko bindal na ab kaamil ba mu ko bindee ba indi ko sëriñ bi laaj ko luñ la daa jox ci kaamil mu ne ko ñetti dërëm yi ngurdu. sëriñ bi laaj ko fa nga nekk ca Kajoor ku la fa gën a jege ci taalibe yi mu ne ko sëriñ Masamba Diop Sam. sëriñ bi bind ay araf jox ko ne ko boo demee nee ko mu màggal kaamil bi. ba sëriñ Njaasi ñëwee ci sëriñ Masamba Diop jox ko bindum sëriñ bi mu yër ko ba noppi laaj ko lim la daa jox ci kaamil mu ne ko ñetti dërëmi ngurdu. sëriñ Masamba jox ko ñetti téeméeri dërëmi ngurdu. sëriñ Njaase nar koo jox kaamil bi mu ne ko jëru ko araf yi sëriñ bi bind rek doy na. sëriñ bi mas naa laaj mag ña xadis bi ne niyatul mu'minu ablaqu min amalihi liñ ci jublu ñu ne ko xanaa mooy yéene julit moo gën a jot jëfam mu ne déedéet liñ ci jublu mooy yéene julit jum mënta jëf moo gën a jot jëfam ji ànd ak yéene. sëriñ bi mas naa am kum doon ñaanal kooko di wax ci xelam bu ma xamoon li sëriñ bi bu ma sëriñ bi waxoon li muy tari ba ma koy ñaane sëriñ bi ne ko suratul fatiha suratul xadri ak ayatul kursi koy tàggool jàng ko bu seenu dund jeexut da ngeen gisawaat ci àdduna bu jeexee da ngeen gisawaat ci àjjana. waxi sëriñ bi ci jàng alquran jamonoy sëriñ Tuuba ku masaana ñëw njaareem fajar day mel ne ay mbott ñooy sab ngir kàddu yi ñuy jàng alquran ak xasida kenn du tal kenn bu guddee ñuy yëkkati lii sëriñ Saalix moo ma ko wax. sëriñ bi nee na juróom benni isib ku ko saxal dara luy lore ci diggante asamaan ak suuf du la mën a lor loolu mooy gàttalum ñettali bi. sëriñ bi daana digle fukki isib bis bu set am na ñoo xam ne ba mu leen koy digal sëriñu ijji nga xam ne dañ cay yendu ba mujj te lañ te loolu lu tuuti la ci ay jagleen. sëriñ bi nee na ñaar fukki isib ku ko saxal doo manqué njël benn bis. njël mooy dépense. am na jàngalekat bu doon dóor ay goneem gone yi ñëw wax ko sëriñ bi mu tere ko mu bàyyi ko ba mujj gone yi dañ koo ñemee bay war ci kam waaye teewut ñu bari mokkal ci ñoom. sëriñ bi nee na gaaw a mokkal alxuraan ak fonk kilifa da koo fekk ci mbàkke waaye defu ko ci. sëriñ bi nee na am doom man koo taxawu ba mokkal alxuraan te defoo ko kaw suuf si amul lu ko fi jar daal di dóor loxoom suuf si. sëriñ bi nee na ku ma toogal Tuubaa di ma jàngaleel alxuraan loo bëgg mu fekk si la ku ko deful mel ne naari gànnaar yi ñu bëgg dañ koy uti. wér na sëriñ bi nee na ni ma gëne ñi mokkal alxuraan ni la ñi mokkal alxuraan gëne ko mokkalul ku dul man. fexi sëriñ bi ci mokkal alxuraan sëriñ bi nee na ñett ñii ñoo nuroo mbóot wàll yu kaamil ku mokkal alxuraan dëgg